yar lum la mayul du la ko xañ mukk te yar tamit nañu bàyyi xel du jël sa doom inhibé ko ba nga xamante ni foo ko fekk def naa loolu du yar loolu sax booy seet xeetut naa fekk sax lay jur plus tard yar du jàngal nit ki mu noppi suñuy wax ak moom déedéet yar mooy jàngal nit ki nan la ak naka lay waxee fan lay waxee nit dinañ ko yar ba nga xamante ni mën na jàkkaarloo ak yow wax la dëgg boo xamante ne du tàkk te du fay mais ni mu la koy waxee dina ànd ak yar tellement maanaam sagesse ak âge bu mënti am ba su la koy wax yow mii mu koy wax à âge boo mënti am di nga xam ne que kii lim lay wax dëgg la yar tamit bokk na ci di tàmmal sa doom lu baax dès le plus jeune âge jël sa doom teg musique di ko tàcc wala jël sa doom ànd ak moom di fecc ñu bari tamit ma déggee tey xam naa ne dañ ma mere waaye bu leen ma mere musique daganul dafa xaraam bokk na ci li nga xamante ni dina gën a dooleel seytaan yi ne ci ñun yàlla nañu borom bi subhanahu wa taala jéggal ca bañ ko daan def wala ca bañ ko daan déglu yàlla nañu borom bi subhanahu wa taala may dégg ak topp ci tey ji bu ñu toogee di ko wax ak nit ñi mais sa doom bokk na si nga muccal ko ci yenn xeetu rab yi yenn xeetu jinne yi mooy nga mën a ànd ak sa doom ci li nga xamante ni moom la yàlla sàmm ci li nga xamante ni moom la borom bi subhanahu wa taala gërëm dafa am importance dès le plus jeune âge ndaxte xale mën nga koo yar te du nekk ci tëgg ak fecc xale mën nga koo yar te du déglu musique am na nit ñaa ngi koy def te xale yaa ngi fi xale mën nga ko yar mu am science yi nga xamante ne mooy les sciences modernes ànd ak science islamique te dafay am équilibre xale mën nga koo yar muy sol ay yére yu jot ay yére yu fashion comme ni ñuy wax te mu doon yére yoo xamante ne muy sa doom bu góor di sa doom bu jigéen dafay jege li yàlla gërëm te dafay doon li yàlla gërëm donc yar boobu base boobu su nekkee ni que dem nga ba établir ko base boobu su nekkee dem nga ba commencer di ci liggéey moom moo lay permettre après su xale bi duggee école su xale bi màggee gën a dëgër nga mën a nag di def suivi boo xamante ni day adapté wu par rapport ak base bi nga mettre en place